أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبي الكريم سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته واسترشد برشده إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا أهل دار الأرقم seen mbokk seen soppe Mor Binta Mbuub moo leen di nuyu di leen siyaar di ànd ak yéen ci téere yàlla bi nga xam ni moom lan bokk nun jullit te kenn mënu ko séddoo ànd ak yéen ci seen bindu fukkeel ak ñeent ci suratu Baqara waaw ñuy tàmbalee ci am kuntum shuhada te loolu tontu la ndax ñi nga xam ni mooy yahud yi dañuy yont yàlla moom Ibrahim nekkoon na koo xam bi muy faatu dénk Ibrahima yahud la woon waaw Yaxoobaat noonu yàlla ni déedéet waaw yàlla ni déedéet moo tax buñ tàmbalee ci aaya ba jiitu soog a tàmbalee bii waaw bur yàlla ni bi nga xamee ni ñoom wax nañu ni isxaala fàttali ba waxee loo ñeel Ibrahima rabbu bona aslim wommatul jébbal ma sa bopp xaala mu ne aslamtu jébbalu naa li rabbil alamin ñeel borom bi def pour yàlla ne woosa dénkaane na biyaa ci diine ji ki nga xam ni te mooy lislaam Ibrahimu banihi ay doomam muy Isaaxa ak Ismaïl wa Yaxooba dénk na ko ay doomam kenn ku ci ne ne yaa bani yéen samay doom inna allaha nag wur istafa tànn na lakum ñu leen diina muy diine lislaam wala tamatuna bu leen dee mukk ila wa antum lu dul yéen muslimoona nekk ngeen ay jullit tere na ku bàyyi lislaam di leen ñu sax ci ba keroog dee di leen ci fekk ba nga xamee yahuud yi wax nañ ni Muhammad xanaa xamuloo ni Yaxooba bu muy faatu dénk na ay doomam di leen doon leen yahuud bur yàlla ni déedéet am kuntu am da ngeen a nekkoon shuhadaa di way teew isaanara ba mu teewee Yaxooba almawtu dee isxaala ba mu waxee li bani yi ñeel doomam ya maa ta'buduuna lu ngeen di jaamu min ba'di sama ginnaaw xaalo ñu naabudu daanu jaamu ilaahaka sa yàlla wa ilaaha baayika sa yàlla bàyyi Ibrahima wa Ismaila wa Isaaxa ilaahan muy yàlla waahidan juti benn wanaan nun loo ñeel ko muslimoona wooy womatu lanu de waaw tilka yàlla ni loolu umatul xeet la woo xam ne xat xalat wéy na dawlu na laa ñeel na ko maa kasabat la nga xam ni fàggu na ko ci jëf moo ko moom moo koy fayu de wala comme ñeel na leen yéen it yahuud yi maa kasabtum li ngeen fàggu waaw wala tusaloona defu leen laaj ab maa kaanoon ci lañ nekkoon ñoom maam yi yaamaloon di ko jëf de lu waay jëf rek yaa ko moom kama la yusalluna an amalikum naka nga xamee ni ñoom kenn du leen laaj yéen li ngeen jëf yéen satiir waxaaloo ñu ni koonoo nekk leen hóodan di yahood aw nasaara wala nasaraan tatt doo ngeen jub waaw ca loolu yahootu Madina ñoo wax loolu nasaraan ni najraan ñoom it wax loolu balli fi nekk dañuy topp daal millati Ibrahima nun daan noon topp diine Ibrahima ji nga xam ne ani fan aji jeng la wallif diine yépp jëm ci diine ju jub ji wala neexa nga ne ani fan aji sell la wa ma kaana nekkoo minal musrikina ci ñi woy bokkaale xooloo wax leen yéen jullit yi amana gëm nañu billahi ci yàlla wa ma unsila ak li ñu wàcce ilayna ci nun ci alquran wa ma unsila ak li ñu wàcce ila Ibrahima ci Ibrahima muy fukki téere yi waaw wa Ismaïla ak Ismaïla
wa Isaaxa ak Isaaxa wa Yanqoob ak Yanqoob wala subaate ak sëtiya waaw te xam nga ni yàlla téeméeri téere ak ñeent la wàcce yi jokkale asamaan ak suuf yonte yàlla Adama amoon na fukki téere si sa doomu amoon na juróom fukki téere Idrissa sa taatam am na fanweeri téere Ibrahima am fukki téere téeméer baa ngoog mu daal di des ñeent yoo xam ni tawraat yonent yu bari jaar nañu ci waaw Daawuda mu jox ko Sabuur Injiil mu jox ko yonent yàlla Isaa Furqaan mu jox ko yonent yàlla Muhammad mu ndar képp mboolem li nga xam ne mooy téere yi waaw kon téere yaa ngoog wa maa utiya ak li xam joxoon nañ ko Muusa ci tawraat wa Isaa ak Isaa wa maa utiya ak liñ joxoon nabiyoon yonent yi min rabbihim tukkee seen borom ci téere ya laa nu farixu duñ teqale benn aadi diggante kenn minum ci ñoom nuy gëm lenn bàyyi lenn waaw ni ko yahut yi defee ak nasaraan yi waa naa nun muslimoona way wommatu lanu yéen amanoon dem gëm nañu ñoom yahut yi ak nasaraan bi muslima amantum ci lu mel li ngeen gëm faxadi taraw jum nañu yéen tawalaw ndeem dëdd nañu andil imaani wàllif gëm li ngeen gëm fi na maam xamal naka ñoom bi siqaaqin ñu ngi ci juyoo ak yow ak yéen waaye nag juyoo gi de du tax ñu mën la dara parce que yegg fii ka xalsan na la leen a feegul laahu yàlla seenu ay duñ la mënal dara duñu mën a ànd mënal dara ñi nga àndal woo moom sami aji dégg la seeni wax alaalim aji xam la yàlla feegul na ko waayam ci rey banu xuri sata ak dàq banu yu nadir ak teg gala ci seen kaw pour yàlla ne sibxatullahi ci wug yàlla gaa ngi muy lislaam waaw lim ci namm ci sibxatullah diinu huwa la si fatara naasa alay diine ji nga xam ne ci la bind nit ñi li soori asarihi ngir feeñu jeexatalam ala saayi bi ci borom ka sabxi naka cuub fi saw bi ci yére moom cuubug yàlla gi noonu la mel ndax nee na aaya bi mbégte mu rëy a ngi ci moo xam ne waaw muy bégal jullit yi mbégte mu rëy a ngi ci waaw wa fil aasil aaya busra lil muminin asima wa anna al imaana fil qalbi ka sabqil mutqin fi sawbi naka gëm yàlla daal cib xol mook nee na cuub ci ay yére noonu la mel gëm yàlla cib xol mook cuub ci ay yére nee na ñooyam te gu ñu xarañ ci ay yére kama la yasuulu sabqu ne saw bi naka nga xamee ni cuub du dañ ci yére noonu la gëm yàlla mel kasalikal iman naka gëm laa yasul du dañ mel xal bi ci xol liana sibqatullahi ngir cuubug yàlla la asanu minha amul lu ko gën a rafet la asanu minha amul lu ko gën a rafet kama la ahsanu minha amul lu ko gën a rafet kama la ahsanu minha amul lu ko gën a rafet moom cuubug yàlla cuubug yàlla ngoog cëb xol mooy diine yàlla ji waaw cuubug yàlla ji noonu la mel de amul lu ko gën a rafet walisa qiila wax nañu inna mawtul mumin naka deewu jullit ala xayril iman ci lu nu gëm naadirun aji néew la kal kibritil ahmar naka kibrit bu xong wal muraad min sabqati li ñu namm ci cuub gi al anwaarul kainatu leer yi nekk fil qalbi cib xol wal ahdaaw ak i cër li anal imaan ngir gëm laay ak mul du mat illaa isa subexa bii lu cuubeef na ko waaw ka sibxati saw bi naka cuubu yére xaala taala yàlla ne simaahum fi wujuuhihim min asari sujud wa xaala taala yàlla waxaat na ni nuuruhum yasa bayna aydihim wa bi aymanihim wa fi hadis yonent bi nee na
law kusifa an nuuril muminil aasi jullit buy mooy sax bu ñu wiññi woon leeram la adaa dana leer maa baynal masriq wal maghrib diggante penku ak sow waaw innama on jiba anu yiir nañu ko rek moom leer ko mu bañ a génn liyettima waadullahi ngir dëlu yàlla mat waaye du akub tëkkam waaw kon cuubu yàlla ngoog gis nga ñi dàq suuf ci àdduna dañu fekk lu weex ñu sensé ko yeneen couleur waaye fekk lu ñuul luñ sensé ko lu weex kooku yàlla subhanahu wa taala képp moo ko mën kon lislaam noonu lay defare li nga xam ni mooy doomu aadama waaw pour yàlla nee na wa man ahsanu amul ku gën a rafet minallahi ci yàlla sifatan ak cuub waa naa noonu loo ñeel ko aabidoona way jaamu lañu xaalal yahud lil muslimin yahud yi wax jullit naanu alu kitaabil awwal nun de noo leen jëkk téere wa xiblatuna aqdam sunu xibla moo jëkk walam tàkkunil anbiya min arab yi amuñu woon yonent walaw kaana muhammad nabiyan muhammad bu doon yonent la kaana min naa kon mu nekk ci nun xul waxal atoa joona naa ndax da ngeen di xuloog nun ndax da ngeen di layeeg nun fillaahi ci yàlla waaw an istafa nabiyan min arab mu tànnub yonent ci arab yi wa rabbuna mooy sunu borom wa rabbukum mooy seen borom dinaa moonu moom moo leen moom nag faloo an yastafiya min ibadihi man yasa bu ko neexee tànn ci jaami lu ko neex wanda la naa ñel na nu amal naa sunu jëf wala nu jaa saabiya daanu ko fay dañ nu ko fay wala kum ñel na amal kum seen jëf tu jaa soona biya daañ leen ko fay waaw wanaa noonu loo ñeel ko muxlisoona way sellal lanu rek diine walif leen fanaanu awla bil istifaahi ñoo leen gën a yeey ci tànnu te Muhammad suñu kilifa la yàlla tànn am yàqula na am dañuy wax nit ina ibrahima naka ibrahima wa ismaila wa isaaqa wa yaqub wal asbaat ko anoon nekkoon nañu koo doon di yahud aw nasara wala nasaraan xul waxal antum ndax yéen aalam yéen a gën a xam amillahu wala yàlla moo gën a xam wa maa kaan nekkul woon ibrahima yahudiyan nekkul woon yahud wala nasraniyan nekkul woon it di nasaraan waaw wa man aslam kan moo gën a tooñ amul ku gën a tooñ bi man katama ci ki nga xam ne nëbb na shahadata seede indoo fa moom minallahi ci yàlla amul kenn ku gën a tooñ koo xam ni nëbb na seede te mooy yahut yi nëbb nañu shahadatallahi seede ak yàlla yàlla seede ne ibrahim mi ngi nekkoon anifan waaye ñoom ñu ne yahut la nasaraan ñi ibrahima na nasaraan la kon kenn gën leen tooñ wa man aslamu kan moo gën a tooñ amul ku gën a tooñ mim man katama ci ki nëbbu shahadatan seede indoo fa moom minallahi ci yàlla waaw amul ku gën a tooñ wa ma allahu déet yàlla bi xaafilin daa ji sàggan daa ji bàyyi moom yàlla ama taamaloona ci li nga xam ni moom ngeen di jëf tel que yàlla ni loolu de ku ma tun xeet la woo xam ne xat xalat wéy na laa ñeel na ko maa kasabat la mu fàggu waaw yonentu yu baax yooyu ñeeñu àndaloon la ñu fàggu ñoo ko moom wala kum ñeel maa kasabtum li ngeen fàggu yéen itam yéen a ko moom wala tusaloon def leen laaj ama kaanoo lañ nekkoon ñoom maam yi amaloon di ko jëf ama ci benn génération boo xam ne daañu ko laaj jëfi ba topp ca moom wala ba topp ca moom ñu leen di laaj la nga xam mooy jëfi ñe leen jiitu woon kon bu ñu defee nag benn mu la asaat ci li jiitu woon ci diggante sababu li nga xam ne mooy sam-sam ak safa ak marwa ismail bi nga xamee ne ànd naag yaayam ajar ibrahima wàcce leen foofu ñu dem ba mar wi sonal leen lool surtout nag mar ni muy sonal la gone duñu sonal la mag
waaye ki nga xam ne mooy Aajara alayhi salaam di jaabante diggante Safa ak Marwa ngir yoon wi jóge Yaman jëm Saam ndax dana seen ku ko xettali ci ndox jaabante boobu mu ko doon def juróom-ñaari yoon moo waral li nga xam ne mooy Safa ak Marwa Yàlla yónni Jibril alayhi salaam mu këdd tànkam ci suuf rek sam-sam bënn kon looloo sababu giiru juróom nga doon jóge Yaman gis picc ndox yi di biiw ndox mu bari mi nga xam ni Aajara doon na ko wax sam dalal ni nu ko waxe woon kon juróom-ñaari yoon yooyu mu doon jaabante moo waral li nga xam ni mooy Safa ak Marwa boo gisee yàlla ni inna Safa wal Marwata min sha'airillah mi ngi bokk ci yàlla mandargaal càmbar ko ni bokk na ci ponk aji jullit yi dafa amoon ñoo xam ne ñi nga xaman ni xam nañu aada ju ñaaw jafa jëkkoon muy aada ju ñaaw ji muy dafa amoon xërëm bu nekkoon ca Isaaf mooy Safa ak bu nekk ca Maro muy Naila seeni cosaan dafa amoon ñaari gaay góor ak jigéen bëggoon a def caaxaan làqu foofu ci biir ëttub Kaaba gi ñu fekk leen fa ñu daw kii jëm nii jigéen ji jëm fay nekk Marwa yàlla soppi ko xeer noonu la daan def moom yàlla góor gi jëm fa jëm Isaaf yàlla soppi ko muy Safa diw xeer jaay lii nag defoon fa seeni xërëm yooyu ñu ko daan jaamu moo taxoon nag Safa ak Marwa am jullit yu ko doon sib yàlla ni leen aada bu ñaaw boobu maa leen ko remplacer bu rafet inna Safa wal Marwata min sha'airillah mu netti ci hadiis yonent bi ni kon na ngeen ko wër inna Safa wal Marwata min sha'airillah wa man tatawwa khayran fa inna Allaha shakirun alim waxaat ni ibdahu bima bada bi Allah kon booy wër Safa ngay tàmbalee jëm Marwa muy benn yoon nga weñ ko dem Safa muy ñaari yoon yàlla nañ ko yàlla nangul te wërsëgal leen ko te dellu na fa ak jàmm kon bind bi fii la yem ba beneen yoon asa bayaanun linaas wa uddan wa mawisatun lil muttaqin